Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw bismil ilaahi ci barkeb wajaba amrul xaaliqir rahmaani ala ibaadi madal azmaani. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Aboul Baraka Mbacké xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké jawriñu kër Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou mu yor kàddub kër gi ci njiitalu Serigne Mayacine Seck xalifa Taïba Cekkeen mbokk jullit yi mbokk talibé yi Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moom Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké ginnaaw bi mu jotoon digal ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ci atum 2011 li nganale gi muy amal ren ji moo di 16e édition di ko nag jagleel Serigne Abou Baraka Mbacké xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké mi ngi yemook le 1er novembre di ko nag amale ci Dakar Almadi mbokk yi bis bu mag bii Serigne bi moo ngi si woo mbokk talibé yépp mbooleem njabootu Serigne Touba gi képp ku mu bokkal Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké fàttewul benn buntu kër mbokk talibé yi mbokk Taïba Cekkeen yi si njiitalu soxna Assou Seck waaye tamit di ko yëgal monsieur le maire de Taïba Cekkeen Alioune Badara Seck ak it mbooleem conseils municipaux yi fàttewul kenn mu ni bis bi mi ngi koy amale sous le haut patronage de son excellence le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye monsieur le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko monsieur le ministre de l'Intérieur ak tout le gouvernement du Sénégal di ci woo honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké vice-président ci assemblée nationale nekkit talibé ci kër gi mu ni bés bi également mi ngi ko yëgal monsieur le maire de Ngor Magueye Ndiaye di ko yëgal monsieur le maire Issa Lay Samb maire de Yoff mi ngi koy jaajëfal si taxawaay bu mat sëkk bi si édition yi passé nekkat bis bi bisam na ñu ngi koy amale si goxam Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké di ko yëgal dëkkaale yi njabootu waa kër Alaaji Ndama Fall si njiitalu Serigne Mahmadan Fall waaye tamit Serigne Modou Fall ak Pastef gi mu am si bis bi mu ni fàttewul benn dëkkandoo di ko yëgal Serigne Habib Sy moom Alaaji Abdoul Aziz Sy monsieur Eliman Lam Serigne Saliou Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall Mami Thioune Lamine Faye Abdoulahat Seck mi ngi koy yëgal Serigne Fallou Seck mi jiite dongay kër gi Serigne Baye Galas Mbacké moom Serigne Tako Mbacké Falilou si organisation bu am solo bi ak taxawaay bu mat sëkk bi bés bi nag mbokk yi dinañ ko amal si programme bu am solo 8h ba 10h ñu amal jàngub kaamil alquranul karim buñ fa jógee 10h ba midi ñu xéwalu amal ndekki wéylaat programme bi si jàngub xasida buñ demee nag mbokk yi ba 15h ñu amal berne yi 18h jàpp 21h cérémonie officielle si teewaayu gan gu mag gi Serigne Aboul Baraka Mbacké à partir de 21h jëm guddi gi guddeeg maam Cheikh Ibrahima Fall bu ngeen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si numéro bii 77 632 73 45 Serigne Baye Galas Mbacké Tako mbokk yi bis baa ngoog Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moo leen di woo si 16e édition ngan lii muy amal ci Dakar Almadi. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul.